asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaare bu baax, di leen balu àq te di leen bal àq, di jiital ci sunu kàddu yi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di nuyu Serigne Babacar Sy Mansour ak njabootu Seydil Hadji Malick yépp, di leen massawu coono te di leen jaale sang bu baax bi fi bàyyi ko démb muy Serigne Pape Malick Sy, muy jëmm ju baax ju lewet, jëmm ju yaru, jëmm ju tedd, jëmm ju làmboo jikko yu tedd yu kawe yoo xam ne réew mi yaakaar naa kenn ko mën nga ko caa seede, ndax yi mu séq ak jullit ñépp muy loo xam ne day jaar ci aw làmmiñ jëm ci jullit ñi kenn déggul mu wax lu ñaaw, moo xam ne day jaar ci ab loxoom jëm ci jullit ñi kenn gisul mu jëf lu ñaaw. kon nag yéeneem tamit xam nañ ne moo jiitu, ndax bu fekkee jëf ji daa rafet wax ji rafet yéene ji rafetoon na. yal na ko yàlla mi nga xam ne mooy def di dindi ci barkeb sëriñ bi defal ko tawféex fa mu jëm, wonale kook way juróom yu tedd ya. Sénégal ñàkk na nit ku am solo, un homme digne, un sage, un homme pertinent, un homme de science, un bon musulman. Sénégal ñàkk na aussi nit koo xam ne ku yor lenn ci melow yonent bi muy universalité, mooy nit koo xam ne buy wax da nga yëg ni parparloo nekkul ci moom, féete nekkul ci moom, day jàpp ne benn njaboota am mooy njabootu yonent bi. loolu nag ñépp yal nañ ko ci roy. Serigne Pape Malick yal na ko yàlla dolli yiw fa mu tëdd, yal na ko yàlla defal buntu yiw woo xam ne bu ko ubbee foofa péex ma ak tawféex ja dootul dakk ilaa yawmil abad. ñoo ngi koy jaale ñépp, di ko jaale sun bopp, noo ngi koy jaale yi itam njabootu boppam ak i bokkam, di jaale itam Serigne Cheikh Tidiane Seck bu Canaba Seck réew mi yépp, di yéem yàlla ci man alquraanam ak sellam ak dëddoom àddina. ñun ñii fi nekk nag nga xam ne xam nañu ne ki gën a baax ci nun ba ki ci gën a bon dina fi bàyyi ko fekki leen, nun noo des rekk war a góorgóorlu ci jaamu yàlla ak liggéey ak sàkk lu baax te yàlla tax ak daw lu bon te yàlla tax, te xoolaat sunu bopp, xoolaat sunum réew, ndax réew mi doy na waar. Sénégal mi ngi nekk réew moo xam ne fi mu toll nii daanaka xibaar bu neex sax kenn mënatu ko fee am, walla boog bu duggee sa nopp ndiir su gàtt xibaar boo ko gën a xajam fuuf dikk yàq ko. ndax li ëpp ci coowal réew mi fi mu toll nii luy rey nit rekk la, mooy xëccoo suuf. Sénégal nit ñi xëccoo nañu suuf si xëccoo win wu ñaawa ñaaw, ndax li nga dul mën a comprendre mooy lu mel ni lii xew Cité Gàddaay, nga jaay nit terrain mu jël ay këyit yéeg wàcc ba am titre foncier, dem autorisation de construire ñu jox ko mu tabax ba bëgg a àggal
nu xëy jaar fa toj lépp, ñaar téeméeri kër ak juróom fukk ak ñett, parce que nag 253 fous wala 253 idiots on ne peut pas les avoir en même temps. mbooloo mu toll noonu ñu jaay leen suuf ñu jënd ko ba ñu defe ne ñoo ca nekk ak li borom kër di daj pour am benn kër fii ci réew mii bu fekkee ku bëgg dundee lu lew la. ñu xëy toj kër ya, ay jigéen taxaw, ay takk der di leen bëmax ak di leen dóor, koo xam ni wax dëgg yàlla boo ko nee jàkk xam ni kii sa moroomu ndey la, xam ni kii dooleem jeex na, lii rekk la yaakaaroon, xam ni kii sa moroomu baay la, xam ni kii dooleem jeex na, lii rekk la yaakaaroon. as gor su liggéey ba sonn jël alalam jël nga duma ko damm loxoom mu tëdd di jooy, ñenn dootuñu lekk, dañuy grève de la faim ci réew mii ñu nekk. président bi di ko dégg Macky Sall, te moom day mooy président bi waroon a ëpp yërmande ci Sénégal en réalité, ndax président Macky Sall bokkul ak Senghor mbir. Senghor ngazobil la yaroo, ngazobil xale bu tuuti la ñuy récupérer dugal la fa ngay lekk ci lekk tubaab yi ci jamonoy colon yi, di góorgóorlu teel a dem France jàngi am teraanga. bokkul ak Abdou Diouf mbir. Abdou Diouf bi muy am 25 ans nekk na gouverneur. Abdou Diouf xamul coono. bokkul ak Ablaye Wade mbir. Ablaye Wade teel naa sotti, politique ci la sonne, waaye ba muy sotti booba ndaw la, ndax loolu yàlla moo ko def ci ñoom. waaye moom Macky Sall mii nga xam ne Fatick gii daj na fi coono june, xam na bu baax xiif guddi, xam na bu baax ñàkk sangu ndax ñàkk ndox, xam na coono bu ne, xam na metit bu ne, xam na naqar bu ne. ko yëkkati réew mi jox ko moo waroon a nekk président bi ëpp yërmande ci baadoolo yi, moo waroon a nekk président bi ëpp yërmande ci néewu doole yi, moo waroon a nekk président bi ëpp yërmande ci baykat yi. defe nga ne mag mu toll ni Babacar Ngom am plus de 65 ans parce que da nga am licence KFC taxaw bëgg a jël 75 hectares yoo xam ne yow sa moroomu doom nga xam ne doomi président bañ la gisee ngay foo ak moom ci ay moto squat rek lañu tàmbali di ñaaw njortu ne am na luy waaj a xew. ndax man duma ànd ak sama moroomu doom di fo, loolu duma ko def mukk, loolu duma ko def. nga dem ñu déclassifier le 75 hectares yoo xam ne on sait au nom de quoi. On ne sait même pas si le président a été vraiment informé de la place stratégique de ces terres-là ci baykat ya nga xam ne ñoo fa dëkk. ay séeréer yoo xam ne musu ñoo xam fenn fu dul ruq boobu di fa bay la ñuy dundee. ñetti weer ngay bay, ñetti weer bëgg caa dund fukki weer ak ñaar. baykat yi boo demee ci seen dëkk yi mois de juillet août li ñuy lekk yal na ump nit. Sénégal bu ñu taxawee fii nit taxaw ci nooto bii wax ne tey ñankatang laa togg def ci benn jimbo, te ñuy lim ay milliardaires rek di dem, te milliardaires yooyu di gën di toroxal askan wi. nga xam ne yow Babacar Ngom village yooyu nga xam ne ñoom nga soxla tey la waroon mooy dem tabax fa ay école, tey la waroon mooy fexe ba ñu am ay forage, tey la waroon mooy la intéressé ci agriculture nga orienté leen ci. parce que bu fekkee nit ki dugub ak gerte lay bay bu nawet bi wàccee mu am ci téeméeri junni, soo ko nee bayal ma mboq, bu nawet bi wàccee ma jox la million mu bayal la mboq, bu nawet bi wàccee nga jox ko million. wax dëgg yàlla muy tedd ngay tedd nga xalaat sa bàmmeel yow mi nga xam ne jege nga ko lool. vous déjà yéen ñëpp a feebar te teewul yéen a ngi continuer di topp àddina di toroxal baadoolo yi.
di toroxal baykat yi, koo xam ne mbay mi rek la yaakaar, wenn fas la yor, wenn machine la yor, benn wajan la yor, léeg-léeg benn mbaam lay yor, di ko dundalee këram, yor ñetti soxnaam, yor ay doomam, amul it nag amul leneen, amul beneen source de revenu, nga ñëw taxaw ñekk ne tey di nga jël suufam rek di nga ko lekk. mais lii na ko àddina sépp yëg, na ko ñëpp reeteet. bu leen bàyyi Babacar Ngom Sedima ndax KFC bu bon bii muy defar. nous on a été en Europe. Ce KFC là il est merdique. diwlin kese la ñuul kooku salte. ça vaut rien, absolument rien. taxaw ci loolu toroxal askan wi, jël suufu jàmbur yi ah, bàyyi leen ñuy xiif nga dem tëj ay baykat ñetti fan, ay mag ñoo xam ne musuñoo def dara ci seen àddina lu dul bay, xamuñu dara, musuñoo am problème bu dul bu ñu demee ci chef de village mu réglé ko. nga dajale leen ñoom ñëpp, wàccee fa ay nervi, wàccee fa ay gendarme, ñu jàpp leen dem tëj leen ci kaso yi. billahi man yi am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii doyal nañu sëkk. parce que ñii gàddaay bi ñu leen jàppee, am na ci soldat bi koo xam ne, am na ci policiers yi koo xam ne dafa jooy ba àddinaam tukki. les gens ne peuvent pas refuser les ordres. man je n'ai rien contre les hommes de loi, wallahi aw maa ñoom benn problème boo xam ne maa ngi koy xalaat tey jii, xam ne ñii ils le font de gaieté de cœur. am na ci ñoo xam ne dañuy juum rek. mais yéen voilà une société qui mérite d'être boycottée sur tous ses produits. Babacar Ngom il faut l'arrêter très tôt. lii moom il faut président de la république xam ne bu ko déclassifier ba ñu jox ko, wallahi àddina dana tukki. nit ñi ils n'ont pas de quoi joindre les deux bouts. seen suufa seen lopin de terre yi ñuy bay, ils n'ont même pas les moyens pour bay lu ñuy waxtaane ah. li ñuy bay dundalu leen, nga bëgg leen koo xañ. lan mooy loolu ah? soudoyer presse bi yëpp ñëpp noppi, kenn waxu ci. cette information là ci réseaux sociaux yi nga koy foree, xool ñaar ñetti vidéo yoo xam ne ñi koy def ñi ngi jooy. ay borom kër yoo xam ne yaakaaruñu dara lu dul mbay mi ñuy bay. nawet bi waa ji jub si, ñu ngi ci cooroon fi mu ne nii nawet bi sax cooroon weesu na. est-ce que ñooñu ruuj nañu seeni tool? ngeen bëgg leen a bàyyi noonu ñu torox, ngeen bëgg leen a bàyyi ñu xiif. parce que fii presse bi ñi yëkkati seen xel balaa ñu ko yëkkati dañ leen a fay. les gens ne se par éthique et déontologie di dem di def ay reportage ak ay documentaire. suuf si ñun ñoo ko moom, ñun ñëpp ay sénégalais lañu, dëkk bi ñun ñoo ko moom, ñoo ko bokk. kenn moomu ko bàyyi morom ma ah. ñu yëkkati lu toll noonu jox ko benn doomu aadama. 75 000 hectares nga bëgg ko jël parce que yow nee nga il faut nga ubbi 20 points de vente KFC balaa 2024. te nee nga dangaa bëgg a doon président. Babacar Ngom day bés bu sénégalais yi dof-dofloo ba mu am fit sax ne candidat la, ma xam ne ñun moom wax dëgg yàlla boo yeboo ñu tuxu. koo xam ne yow sa poosu bopp jaral na la ay bakkan nit ñi dee ak xiif, kooku boo yoree nguur. koo xam ne yow sa doomu président nga xam ne mën nga ko jur, ngay ànd ak moom di dawal ay moto squat parce que tu veux 75 hectares 75 000 hectares. kooku boo nekkee président lan ngay def? kooku bu ko Macky Sall ne woon kaay lëmbalal ma, day dem lëmbalal ko. soyons sérieux. gis nga ce pays là il faut que certaines personnes arrêtent, parce que dinañu jeexal nit ñi, dinañu leen rey ci musiba. boo yoree milliards ay milliards di wàññi di dem di wàññi di dem di noggatu koo xam ne wóor na la ni musul am 1000 francs ba pare góor gi nekk góor gu diñ 2 millions la ko jox ne ko kaay ma jox la njëgu gura 2 millions. góor gi na ko ba muy jar 2 millions musuma koo gis. te ngaa dem Kolobaan ñay yelwaan ña nga xam ne dañoo lafañ ak ña nga xam ne dañoo gumba nga jox leen ko. kii wan na la ni ci dignitéem ak doyloom ne moom li muy liggéey rek la yaakaar. te mësul am sax téeméeri junni yu bokk ndey ak baay nga may ko 2 millions mu delloo la ko. waaye sëñ bi lii na siiw, na tasaaroo, na ko àddina sépp yëg. na àddina sépp yëg ne Sénégal gii ñu ne
am na ñoo xam ne bu fekkoon ne fa nga tëdd mën nañ la faa fekk rendi la fa ngir 100 francs te ay milliardaires lañu dinañu ko def. baadoolo reyul baadoolo de, ku ñàkk reyul ku ñàkk de. fii nit 200 lay yor nga ñaan ko 100 francs mu may la ko. nit téeméer lay yor nga ñaan ko fukki dërëm mu may la ko. nit ay yor milliard romb la ngay dee mu ne la kii mbaxane mi nga yor sax est-ce que doo ma ko jox ma demaaleeg moom comme léegi nga dee. lii mooy qui sont en train aujourd'hui de sucer le sang de tous les Sénégalais sans distinction. Et la couche la plus pauvre et la plus démunie de ce pays-là. baykat yi moo leen dese dem jël suufas baykat yi ndakaaru moom jël ngeen lépp ba Dakar amatul fu mu noyyee fi mu ne nii technopole bi képp a fi des ak forêt classée mbaaw bi te di ngeen ko lekk. loolu moom Dakar va exploser un jour parce que lépp di ngeen ko jël. léegi jël ngeen littoral bi tabax ngeen ba sës ci géej gi te doyewu leen ko dara lu dul mooy yàlla képp ngeen fay defee. bu ngeen ko defee nag ba noppi ngeen wëlbatiku nag dugg ci région yi dem région de Thiès dem Diass dem Noto dem Fandène dem fépp jël suuf yi te def ngeen lépp ba pare Lac Rose bi jël ngeen ko jël ngeen Bambilor jël ngeen Kayar jël ngeen fépp. yéen lii lan la ndax lii àddina bi jar na ko. vous êtes certain que vous allez mourir vous le savez très bien. yàggatul yéen ñëpp da ngeen di dee. aujourd'hui vous avez tous plus de 60 ans kenn ku ne ren jii li la teree dem Europe ak Amérique say rendez-vous munoo ko doxi parce que coronavirus bi tëj na la fi. est-ce que dina la parce que corona bii du leen sax yéen du leen fi bàyyi bu ko defee rek ma xam ne cuune la. ba xam ne on va ouvrir les aéroports certes yàggatul waaye on va vers un second reconfinement ça je vous le dis tout de suite. yéen ñëpp di ngeen xam ne kenn mënta rëcc yàlla. lii du dëgg du ngeen fi fajoo du ngeen lekku réew mi du ngeen naan ndoxu réew mi du ngeen sol lu ñaw ci réew mi te yéen lu dereeti waa réew mi ci boppam ngeen di jël di ko naan. yéen vous êtes vraiment des cannibales ay lekkkatu nit dëgg ngeen. yor alal bu fekkee ku yor alal nii ngay def da ngay dagg ci sa deretu moroom mi ak yàpp bi di jaxase di lekk. alal yi àddina dara jaru ko. nit ñi nag amuñu fu ñu jëm. département Mbour góor gi jeex na. Mbour Saly ñax-ñaxal foofu jeex na takk. doomu Mbour mënatul am pepp suuf Mbour. ah lii mooy lan. lii mooy àddina ndax lii moom fii nga xam ne xoolal kan moo gën Serigne Pape Malick kan moo ko gën te démb jébbal nañu ko boromam. réew mi yëpp réseaux sociaux yi ñëpp yaru ñëpp bàyyi seeni xuloo ak seeni xeex. jikkooma ko may de xëccoowu fi dara te moo leen gën fuuf mu dem ci ngoram. yéen kenn xamu leen yéen. Effectivement, vous voulez faire de ce pays-là un pays de sans culottes. yéen a ngi piétiner nit ñi. ko fii ku fi rafet juddu ngeen recruter ay nit ñu réew ñu di ko saaga ndey ak bàyyi pour toroxal leen parce que yéen vous êtes né du néant du ngeen dara. jikko mënu leen koo baaxle. toroxal doomu aadama jël ay suuf jaay ko dem ba ci biir nangu ko ne ko mënaloo ma dara. mais dëkk bi am na nit ñu fi nekk ñuy protéger ay nit ñoo xam ne bu ëllëgee dinañ la boole ka ngay protéger duma. yàlla ku juste la. billahi wallahi taala du leen bàyyi mukk ngeen di toroxal doomu aadama yi ba yowmal xiyaam ngeen ànd ak seen mbég. c'est excessif ce qui se passe dans ce pays là. lii jaaduwul du nite du yërmande du baax du. aucun Sénégalais ne partage. ñi daal ku ci loo gën a am alal rek gën ko bëgg. loo ko gën a bëgg gën a soxor. mais luy loolu Babacar Ngom ba nga nekkee ci réew mi ak léegi di am teraanga est-ce que sénégalais yi mës nañoo lijjanti yow sa dara. les gens t'ont toujours foutu la paix. y a même pas de paix fii ñi xam sax xar kanamu Babacar Ngom bariwuñu. mais ñëpp bàyyi la nga nekk ci sa jàmm. nga xëy rek yow dem ba ci digg àll bi rek ne ñii moom faaw rek dinañu dee ak xiif. waay bàyyi leen jàmbur yi ak seen tool yi ñu bay. képp koo xam ne nar ngaa toroxal askan wi ak baykat yii
noo ngi ñaan yàlla ak Serigne Touba ci barke ajjuma ju tedd ji yàlla boo ko fekkee ak koo mën a doon ak koo mën ak ku la mën a ngemb képp koo xam ne yor nga doole jëm ci baadoole yi jëm ci néew ju doole yi noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba yàlla boo ko fekkee yàlla boo am ndam yàlla bu sa teraanga barkeel yàlla bu sa njaboot baax yàlla boo bég te yéen sax bégu leen yéen tous vos enfants sont des drogués yéen seen doom yépp échoué xale yi ñun drogué wuñu de seen doom yi ñooy jënd ay drogue di drogué wu di rey ay nit ñu di leen tëj ci kaso yi quelque temps après ñu di leen libérer fii doomu milliardaires yu bulu vos relations incestueuses li ngeen di def lépp nit ñi xam nañ ko mais faalewuñ leen yéen kenn ñeewu leen ku xam ni ngeen du leen ñee du bëgg seen dara ba àddina booloo jeex góorgóorlu leen te xam ne am na bis boo xam ne kenn du ko bokk ak kenn yàlla dana yónni ay junniy malaaka ñu tasaaroo ci àddina bi seet ba xam ndax li nga waroon a lekk ci kaw suuf si mu dugg ci sa biir bi lekk nga ko ba mu jeex takk seet li nga xam ne moom nga waroon a naan mu jeex takk ngelaw li ñu nekk yii tuutee ko fi dese mooy fii mu tëdd ci kaw lalam bi rek ñu door a yónni ponkal mi mu wàcc kooku bu ñëwee ba xëcc sa roogi ne fi mu koy takk bu koy xëcc di la dégg nga di wax lu bon iblis tiim la di la ree te bu ëllëgee da leen di dajale yéen ñépp wax leen ne leen bu leen ma wax ne maa leen dugal ci benn problème man inni axaafullah waxoon naa leen ne kuy ragal yàlla la te loolu alquran wax na ko ba noppi te yàlla layoon ak yéen ba yey leen bàyyi leen àddina bii ngeen topp ami nit ñi di fo di xëccoo ay teraanga di si vos petites vanités là vos vaines parures les grosses bagnoles que vous avez vous croyez que les gens vous regardent parce que vous êtes heureux vous êtes dans vos voitures très malheureux vous êtes tout le temps préoccupés vous courez derrière un bonheur que vous ne trouverez pas vous avez beaucoup d'argent mais vous n'avez rien du tout en réalité vous êtes pauvre mënu leen taxaw fii sax ci angle bi wax ak ñaari nit amuleen def fu ngeen toll da ngeen di làqatu ak di daw dund la mënoo leen dem jumaa mënoo leen dem fenn da ngeen di daw rek ak di làqatu rek di jënd ay gaynde di dugal seen kër di jënd ay xaj yu ngande ay muus ay kaña lu ne ngeen di def te taxul ngeen am li ngeen bëgg te du ngeen ko am vous ne serez jamais heureux ñun dof yi ngeen di gis nag ñuy dem ci daayira yi di bokk ak li ñu am ak nit ñi di naan café di waxtaan noo leen gën a bég fuuf kuy dundee àq doo bég te suuf si ngeen di xëccoo fii ngeen koy bàyyi walillahi miraasu samawati wal ard fii ngeen di bàyyi lépp du ngeen yóbbaale dara amu ci kenn kuy dee ba nu weesoog yow juróom-ñaari mètre percale vos titres d'honneur vous ne mourrez pas avec ah tey président la ñuy suul tey député la ñuy suul tey sëriñ sàngam la ñuy suul déedéet diw rek sa tur sax danga koy ñàkk néew bi summi say yére takk say jabar réfléchissez takk ay jabar yu ndaw nga dee rek même pas un mois ñu takk say jabar bu yidda ji jeex rek ñu leen di takk say jabar yow mii ak sa dignité ak sa la waa ji doon wax na ñetti taat yi nga xam ne sa loxo rek a ciy dem boo faatoo moom la ñuy njëkk a laal mooy sa taat mooy sa taatu gaal ak sa taatu jabar ñett yooyu ku dee dinañ la ko làmbal dinañu làmb sa taat dinañu làmb sa taatu gaal dinañ làmb sa taatu jabar loolu nag bàyyi leen ci xel alal yi ngeen di dajale du leen jariñ dara tey du leen jariñ dara ëllëg dara du leen ko jariñ layoo bu bari la leen di indil te du ngeen yeey ndax jubu leen layoo bu bari te du leen jariñ dara ndax jubu leen dara la leen dul jariñ kumpa nag moo rey doomu aadama am na nit koo xam ne moom dafa xamul ñàkk a xam nag moo tax mu xam ni day accumuler ay problème am rek plus il a de l'argent plus muy accumuler ay problème am plus il a de l'argent plus muy accumuler ay problème am bu ko gën a dolli rek yëf yi gën a kii waaye du wàññeeku mukk mun buntu sànni seen alal pour mën a dem taxaw ci angle bay jënd fa café Touba fukki dërëm naan am kuñ fa nuyool waxtaan tàppante dinañ ko def amul njëkk jub képp am solo ak ragal yàlla lii daray àddina jaru ko bàyyi leen jàmbur yéeg seen suuf yii kuy jaay suuf
na nga jaay suuf soo xam ne boo paree noppi ca, waaye jaay nit ñi suuf nanguwaat ko ne leen du mujj fenn. fekk nit ñi ñu toog seen ruq di bay ruq boo xam ne seen maam ya fa la ñu nekkoon booba ak léegi juguñu fa, ngeen fekk leen fa rek sous prétexte que le président a déclassifié nga topp procédure bi dem ba am titre foncier. ñoom yàlla ma leen fa wàccee moo leen fa jox titre foncier. réew mi ñun ñoo ko bokk, bàyyi leen li ngeen di def fii. kenn gënu fi kenn gënu fee yey kenn. réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk te ay sénégalais lañu. bàyyi leen politique dëgg loo xam ne da ngeen koy teg rek ci seen bakkan ak bëgg a nax nit ñi. lenn li daray àddina jaru ko. lii daal ñaaw na trop. Babacar Ngom Sedima daal maa ngi koy reeteet. maa ngi reeteet kii nga xam ne moo jaay nit ñi suuf yi gàddaay te nangu ko. te lii nag président de la république war na koo yëg. xam nga toog sa palais nekk en contact ak ku quarantaine te ki quarantaine ci buntu la jaar. am na keneen koo xam ne bu buggee dugg ci palais bi du jaar ci benn buntu. nañu moytu ñooñu. am na koo xam ne looy def Serigne Saliou waxoon na ko Abdou Diouf. yéen da ngeen a defe ne bu ngeen nekkee ci seen bureau yi di dogal di nas ak a nocci kenn du ci xam dara, waaye am na koo xam ne bëtam mi ngi tege ci yéen, am noppam lu ngeen tëral. waaw àgg naa moom sax te ne ko yor mbëtt mooy def fu mu dugal bopp bi rek defe ne li des ci yaram wi kenn gisu ko. sëriñ bi yàllaa ngi leen di gis de, wallahi azim yàllaa ngi leen di gis te du leen seetaan mukk. ku ci ne laadum ba nga yor sa kër ku fa duggoon rendi ko nga am nu foo jaar ak moom. la ngay bëgg sa laadum maa ngi koy wax toujours, yàlla sàkkul benn mbindeef bañ ko. ñi mu sàkk ñépp am na lum jublu ci ñoom, am na lum bëgg ci ñoom, ba ci yéefar yi. waaw réew mi daal li fi xew ñaaw na trop. problème foncier lundi ba dimanche moom ngay dégg, ak meurtre. Telle personne a été poignardée à tel angle. Non, ce pays est terrible. Votre pays là, il est impossible. maa ngi dem jumaa man